bismillah ci ëttu yëglekaay yéeg yéen a kaay Xibaar TV.com seen bokk seen xarit Cheikh Beye moo ñëw di fasal di ci ëttu yëglekaay yéeg yéen a kaay tey nag leen di 15 avril ci atum 2024 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës di course hippique bu Sénégal gi nga xam ne ñu ngi ko doon amal démb ca benn dëkk ñaari gaar keeskaay fa lañ ko doon amalee en tout cas li wér te wóor moom assisté nañ fa ay course yoo xam ne course yu neex a neex la première course bi ki nga xam ne moom moo ko raw moom moo di Lam Tooro mi ngi ko rawee ci temps wu 2 minutes 22 secondes moom la ko rawee bii mooy deuxième victoire consécutive en tout cas bi nga xamante ni bii ne pare nañ ci ñu demaat ci catégorie bi nga xam ne moom moo di plein de 2 ans yi plein de 2 ans yi ki nga xam ne moom moo raw moom moo di Missane Mohamed mi ngi ko rawee ci temps wu 1 minute 40 secondes la ko rawee biñ paree foofu ñu daal di wutali ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di groupe C yi groupe C yi ki nga xam ne moom moo leen raw moom moo di Mbaye Babacar moom gis nañ ne mu raw ci temps wu 3 minutes 12 secondes moom la rawee biñ paree foofu daal di dem ci dëpp gi crack adulte ndaanaan yi ñi nga xam ne ñoom ñooy crack adulte yi di naaru góor yi ki nga xam ne nag moom moo leen raw ci biir parcours bi moom moo di Tawfeex en tout cas Tawfeex moom moo raw waaye daal dafa mel ne dañ koo distancé dañ koo dàq ndax daal dañoo ne dafa toog ci biir parcours bi ki nga xam ne moom la bokkal écrit di Lat Fatim Anta Ndiaye moom it gannaaw placé woon na deuxième waaye dañoo nangu deuxième boobu foqati ko daal di fay ki nga xam ne moom moo di Medina mi placé woon troisième place li waral lool dañoo ne ñoom ñaar ñëpp dañoo foti ci biir parcours yi moo tax ñu daal leen di disqualifié dàq leen biñ paree foofu daal di wutali ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di groupe 2 bi moom ki nga xam ne moom moo leen raw bii mooy deuxième victoire gannaaw bi nga xam ne rawoon na ci deuxième dimanche bi nga xam ne moom moo doon ouverture tey la rawaat mooy baax de moom moo raw ci temps wu 3 minutes 08 muy temps boo xam ne temps bu exceptionnel la ci groupe 2 bi nga xam ne moom la raw en tout cas li wér te wóor moom groupe 2 bi ñu ngi doon nemmee ko ne ñoom dañ daan def 3 minutes 12 15 def nañ sax 17 waaye tey daal gis nañ ni seen temps bi daal dëgg-dëgg wàññi nañ ko naaru góor yi gis nañ ne ñoom 5 lañ daan def wala 6 wala 4 waaye tey gis nañ ne ñu ngi ko yóbbu ci temps wu 3 minutes 6 secondes lan moo waral loolu en tout cas li wér te wóor moom course bi moom neex na ba àgg ci lool. dimanche nag moom ñu ngi waajalaat pour demaat kees gi nga xam ne moom moo di benn dëkk ñaari gaar lan lañ fay dawaral li nga xam ne moom lañ nangoo ci bopp CNG bu course hippique bu Sénégal daal mooy daal course ordinaire moom la ñu amalaat ci dimanche gi nga xam ne moom la ñu jëm Fallu mi nga xam ne nag moom moo foti ñu dàq ko ci biir parcours bi kenn ki nga xam ne moom moo di Mbaye Diène moom dañoo ne dafa toog mais Fallu dañoo ne dafa téye ay birnoo jàmbur ndax ay daan dana ko ca fekkam déet en tout cas li wér te wóor moom CNG bu course hippique bu Sénégal bu ñu réunion ba pare danañ wàccee dogal bi wax fan la wàññeen di mujjee ki gëtam suspension bi toog bi ndax buñ ko bàyyiwul noonu xaw cee am luñ ci doxal ndax dana mën a continuer ci noonu wala kon boog dana bari fas yu ñuy dàq fii la ñu yemandi bàyyi bonne continuation à vous Dakar. fas la boo xamante ni nii moom lu waay wadd rek waddal ma for ko waaye bu raax nag su ma fa tolloo damay nuyu Youssou Ndiaye nga xamante ni nii kenn la ci écurie Réni bu professeur Sakhi Thiam ndax bu raax tey jii bu rawee rek xel day dem ci taal bi sëñ Mbaye bu sunu papa Xaasim Diop parce que moom jarbaatu taal bi sëñ Mbaye la ndeyjoor bee ko jur te ndeyjoor bi ak taal bi sëñ Mbaye ay mag ak rak lañu korog ca Louga Pam Ning moo ko war daal di raw li nga xamante ni nii moom mooy mbayaari korog la Pam Ning am juróomi première ci benn course mu ngi ko defee Lougaloo kër mbër gu mbala ñaan waaye Lougaloo googu noonu fa la toyement re première dame waaye Lougaloo googu noonu fa la taal ba yàlla taal re première dame waaye Lougaloo googu noonu fa la lay sar préparé fas yoo xam te ne musta raw mooy Sunjata nekkoon doomu Goliath di boys professeur Ba judulu ko daal si raw waaye Lougaloo moom noonu fa la am sa daan jóge fa la alwaar bu mbay lay daan jóge maa ngi seen léegi nii fereeram mooy Cheikh Omar Lay le départ est donné 2200 mètres à parcourir ki nga xamante ni moom moo génn comme d'habitude moom mooy Lat Fatim génn na waaye am na ku lunj ñëw en deuxième position waaye gis naa ki nga xamante ni nii le numéro 7 mu ñëw en deuxième position il s'agit de Linguère Tening en deuxième position ñu dawal ki nga xamante ne mooy adjudant mu ñëw en troisième position waaye ki nga xamante ne mooy jiital fas yi mooy Boura tourné nañ li nga xam ne mooy tournal professeur Sakhi Thiam Jamra tey jii ñëw na ci ligne bi waaye ki nga xamante ni moo ñëw en troisième moom mooy fas yi nga xamante ne moom mooy adjudant xaw a jiital tuuti fas yi waaye en deuxième position Linguère Tening moo fa nekk waaye ki nga xamante ni moom moo génn mooy Lat Fatim Layndoy adjudant Lat Fatim Tawfé Kasumay Ndamli ak Linguère Maguette ñoom ñëpp ñu ngi jàpp waaye fas yu tey fi mu dem sori na lool waaye ñi dawal Ndamli waxoon naa la ko Layndoy
ndam li tey dafay teel a dëggal boppam ndam li dafay teel a dëggal boppam ndam li ñëw na Jamra ñëw na adjudant ñëw na ñu dawal Tawfekh ci li nga xamante ne mooy aras bi mu daal di ñëw Burax moo jiital fas yi waaye li ngeen màgget aussi tamit moom it ñëw na ci li nga xamante ne mooy côté corde bi Lat Fatim génn na am nañ presque 1000 mètres laay ndoy moo ngi noonu Lat Fatim Anta Ndiaye moo génn Fallou Diop a war deuxième position li ngeen tënk Ablaye Kassé fa nekk waaye ki nga xamante ne mooy Jamra ndam li Tawfekh xale yi ànd nañ doon benn fas Medina ñëw na ñeenteel leen féete ci li nga xamante ne arage bi Lat Fatim tourné na ñeneen ñooy tourné 1000 mètres bi 2 minutes 26 secondes moo ngi noonu ndam li avancé na waaye Tawfekh ñëw na jël na ligne bi moo ndam li benn fas ñoom ñaar ku ci nekk yaa ngi dawalee li nga xamante ne moom mooy ren droite waaye Medina ñëw na 4e position uuf leen Jamra 5e position Adjudant 6e position Kasumay ci arage bi ak Mbaye ak Omar Sarr Diallo waaye Burax féet na leen li nga xamante ne moo jiital fas yëpp féete ci arage bi waaye ba léegi Kasumay ak ki nga xamante ne moom mooy ñi des ñoom ñoo toog benn place waaye Lat Fatim génn na Fallou Diop mu ngi leen sàcc tournal bi Tawfekh ak ndam li doon nañ benn fas comme niñ ko doon xalaatee waaye Medina jiital na leen ak neexaay moom ak Jamra ñoo toog c'est 4e 5e position Adjudant c'est 7e moo ngi Linguère Maguette moo ngi noonu ak Lat Fatim Fallou Diop door na ko benn karawaas ndam li ak Tawfekh ànd nañ doon benn fas ñoo ngi dem ci li nga xamante ne mooy péage bu vous l'avez dit laay ndoy waxoon naa la tey ñaari mooli ñeenti at yi en temps normal dañoo war a ànd génn réew mi waaye Tawfekh génn na ba tey moom ak tey génne solo la ñu dawal Medina Mohamed Dieye moo ko war Medina ñëw na en 3e position tey waxoon naa la tey ñaari mooli tey kenn mënul wax ba ñoom ñaar tey duñu xeex waaye dawal nañu Medina doomu Soleil de Minuit la par ten passe waaye Tawfekh moom it mu ngi en 2e position mu ngi lax genn waaye bàyyiwul ñu dawal ki nga xamante ne mooy Adjudant mu ñëw en 4e position waaye Tawfekh génn na ba tey ndam li mu jàppoon ba tey bàyyi ko laay ndoy Lat Fatim dawalaat nañ ko mu daal di avancé waat moom ak Tawfekh ñooy nii tourné 200 mètres bi 3e position ndam li 4e position la Medina ak Modou Dieye ndam li Tawfekh ak ki nga xamante ne mooy Lat Fatim ak ki nga xamante ne mooy Fallou Diop nar nañ def la exploit wala déet moo ngi noonu Tawfekh féete na ci ligne bi Tawfekh Lat Fatim Tawfekh raw na 2e Lat Fatim 3e Medina 4e ndam li